Maktoum Prod. Yenni abonné goul, abonné len gaw. Bessalé cloche notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko. Jangin jeuf. Bi ñu ñëwé itam fekk nañ ci juroom bi yëpp. Té juroom bi yëpp yoyu né noko bok. Ba fekk nañ ci Yalla. Mom mi bind. Mom mi bind nak nangul ko daw gacce la daw wetay la ndax ku ne xay ni kep ci mbedd ma ni kenn juruma ni ni tur ñep jeppi la waye tan binde muy dox tan kenn binduma boko doyna gacce doyna wetay ndax min ne yepp tañu jëm ci yow wa watal nangul yalla ah daw gacce la daw wetay la mu fekk fi itam yonent bi sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam mom itam no amé ko ndukkel modi lepp luñu daan xébi nit té téguul ci yoon fexena be dindi ko waaw ndax kéro bi mu woyé bilal bilal ibn rabah bi ko wax pour mu wo nit ñi ñu wuyu yalla da ko wax ni ko ñett ngi ci yow yumuy xet moy doxandem nga xet nañu la ndax doxandem dañu la jënd xet nañu la ndax dañu la jënd nit ku ñuul nga xet nañu la ndax nit ku ñuul nga wa yalla nak ben baat la am jox na la baat bi kay wol sa sang yi wa dañ lañ wonen ci bi tam kën mënu ko fay dama fekk njukkal war rek ki ko ñettel mo di sayyid cheikh ahmed tijan waaw mo di tam def na noppal noppal ci moy dafa bokk daar ak jullu ci li yi nga xam ni lim nañu leen ci kashful hijab lim leen ci raf'un niqab ba'da kashful hijab ñu di jurni kilifa kenn ku ci ne toll na na cheikh al hadj mañ kenn ku ne toll na ni cheikh al hadj oumar bu leen cheikh boole wul woon benn ndab kenn ku ne dana am fariqa ndax kenn ku ne am nga garaato am fariqa waaye jurni fariqa ci continent bi cheikh xam ni diis na waaw ndax dañu seetoo nit ñi te bu fanatisme duggee xuloo dugg mu fax leen boole nab moo tax ñiy tuddoo cheikh ñëpp ku ci ne toll nga di cheikh waaw waaw ndax ku ci ne mat nga di cheikh toll woon di la woo am nga dara jàpp waaw loolu tax cheikh kenn mënu ko fay waaw kenn mënu ko fay ndax kilifa yooyu mu dajale tey boo gisee fariqa bi fat xom gaaw mooy jël benn avocat jël lii bu avocat yëg ko gën a gaaw waaw ndax avocat bu nekk bu waxee la mu xam rek nga mucc loolu tax cheikh bañoon taalibi yu wéet moo tax kenn ku ne mu tere la pour fariqa ñëpp bokk ëtti waaw loolu yëpp ngir jàmm njaboot ndax junni fariqa fii ba penku kenn dootul am sëriñ ci xuloo rek la nuy jëf waaw waaw gën ngeen teel yàlla yonent bi cheikh al hadj Omar te al hadj Omar daf ñu siggiloo daa da ko jóge ci nun dem kër cheikh
Cheikh Talib tuddé ko wurus, Mou Talib tuddé ko xéet. Ñu ne ko lu tax mu ni wurus bu amul xéet ñu jël ko. Waaw. Te fii la jóge dem ci ñoom, mu mel ni moom itam siggil na ni. Cheikh Alhaji Malick radiyallahu ta'ala anhu ñëw. Bi mu ñëwee wax na ñett yëf. Bu njëkk bi mu ni ku nekk yaxantu nga bët ci diine, ku ne triché nga bët ci diine. Ñu ne ko yonent yi nag mu ni ku nekk la wax, yàlla rek triché wul ci diine. Waaw, ci li ma sama seet may nekk ku ne triché nga bët. Waaw, moom foofu la dal Cheikh Alhaji Malick. Waaw, loolu génnul réew mi xam ko. Waaw, génnul réew mi xam ko. Bi ko ñetteel mu wax njaboot yi ni leen ci cadre fariqa Cheikh lay liggéeyee, wante bu dara desul lu dul roy maamam rek lay roy. Waaw, ndax xeñ ca wewa te mooy wewi. Waaw, mu mel ni moom itam li mu ñu sédd bu nu ko doon daw ba àdduna tukki bu nu ko dab fa tabaarakallahu ak fulla jamu ca bol. Te daan na wax ni téere yi ñu mool bu ko nit ku ñul gisee rek saalit, ndax defe na ñun lu ñu mool rek dëgg la. Mu ne wattu leen téere yi ñu mool te am kilifa, kilifa gën a gaaw. Waaw, muy lu am solo. Boo ko tàggoo ni ko dama dem Makka, mu ne bu fa roy dara ñoo génne woon yonent bi. Nga xam ni kóolu rek am solo, te boobu kóolu te ku dul ab yonent àgguloo ci. Waaw, mu mel ni kon nag tabaarakallahu kooku côté la, ndax itam mag mu am lu ne tey wut kilifa njub rek ko sabab. Mag mu xam lépp, man lépp, juddoo fa mu war a juddoo, xëy ak ngëneel yëpp yàlla jox ni dafa wut kilifa, wutul kilifa njaboot yi la musal. Waaw, te loolu Xaalima Jaxate Kala wax na ko, maa ngi la ko nettali. Waaw, Xaalima Jaxate Kala dafa xëy rek mënatul a tëdd. Ñu ne ko lan la? Mu ne lu ne am naa ko, lu ne xam naa, man naa, yeewu na, bëgg naa yàlla, màgg naa, ñëpp fonk nañ ma, waaye dafa am lu ma manqué. Ñu ne ko lan la? Mu ne kilifa. Ñu ne ko kon day booy boo xam ni teral ku la mën a yilif amul. Waaw, mu di ko wut, di ko wut ba ca jooyam ñu metti ya ca daali yam ba. Thank you.
ba jaxate kala ñu ni ko nak waaw foo koy jële muy jooy jooyam ya woman lii di ustaz yi aluudu di wér bi yàq yi nit ñi yàq yi nag kulla hawlin bi mawridi. Ni mi ngi laaj muy jëli kilifa boo xam ni moom dana wéeru ci wérdam nga xam ni wérdi wi dana ko mën a tegal teg bu mu wóolu parce que nga fekk mu góob rek ca tàpp ngarabam ñi la demana yóbbu àjjana wóorul xam loo ni wóoru. Wata mu ni yaqini yaqinan yaqini yaqinan kulla hawlin bi mawridi.
ومالي بأستاذ الأساتذة جمة يفرج غم اليوم أو فزع الغد غم اليوم أو فزع الغد منو ياك بموي دم بوحني بموي دم بوحني طلبت فجئت الناس من كل موطن وجلت فجبت الجيد مع كل فتى طلبت فجيد الناس في كل موطن فجلت فجبت البيت من كل فتى طلبت فجيد إلى أن أقروا بين بعد وحاضر بأن لم يجد دهري بهذا ويوجد وهل يكمل الأوصاف إلا لواحد يكنى أبا العباس نجل محمود وهل يكمل الأوصاف وهل يكمل الأوصاف وهل يكمل الأوصاف وهل يكمل الأوصاف إلا لواحد يكنى أبا العباس نجل محمود شيخ لمجدل تقتل لما جاءتك البودي وطري الشيخ رنجا حاج مجارك الشيخ الحاج عمر شاء الحاج عمر يبقى سيد شاء أحمد تجاني فجبت البيت
كتبت فجئت الناس في كل موطن قلقت فجئت الناس في كل موطن فجلت فجبت البيد من كل فرفاد Maktoum Prod Yenni abonné goul abonné len gaw ba salé cloche notification bi ngir ngén di am lépp lu fi bayiko jangin jeuf.